ألا سرور الملوك لها جفول ونجم الكفر ذو نحس مهين ألا واوي سرور الملوك للبوريا لها أجنك لديكو نيال جفول أجنر ميلو كرك بي صلى الله عليه وسلم جدو بوريا سن لال يندان تد لال يوي دفا نرميلو دان ونجم الكفر بديو كافر ذو نحس برام غافلا مهيني باي اجي دويني بديو كافر كرك موميتام دفا فادو فينيو دغ كرك دال موم بديو كافر غاف دال نكو ونازعت الطيور كذا وحوش لحنان يكون رضا القطين صلى الله عليه وسلم بمجدو نك kan moo ko war a yar xëccoo amoon na ca dégg nga njannaaw yeeg njaay àll yi ñoo doon xëccoo ñii ne ñoo koy yar njannaaw yi na ñun ñoo koy yar njaay àll yi na ñun ñoo koy yar moo tax mu ne waa nazaati xëccoo na ak tuyóoru njannaaw ya kaza naka noonu waxoosun njaay àll ya li xannaanin ngir yar ki nga xam ne aji sopp la mu xeetam wa nga xam ne moom yar ko yakunu si lay nekkee di am moom aji yar ji ridal qatini ngërëmal ki nga xam ne dégg nga de mooy aji liggéeyal ji dégg nga njanaaw yi ak njaay àll yi xëccoo nañ kan mooy yar sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ki ko yar rek yaay ànd ngërmande yàlla moo tax mu ne wa nazaati xëccoo na ak tuyuru njanaaw ya kada naka noonu waxoosu njaay àll ya li xannaanin ngir yar ki nga xam ne aji sopp la mu xeetam wa nga xam ne yar ko yakunu si lay amee ridal qatini ngërëmal ki nga xam ne dégg nga de mooy aji liggéeyal bi dégg nga lisaanul qadri qad naada jihaaran bihi ixtussat xalimatuna biduni bi njanaaw yeeg njaay àll yi di xëccoo nag fekk booba làmmiñu dogal ba moom jiitu na yàlla dogal li nga xam ne moom la dogal ndax booba jagleel na sayidatna Halima mu doon ki war a yar yenent bi te loolu ba ko yàlla dogalee booba fekk na sallallahu alayhi wa sallam juddoogu kon xëccoo amoon na waaye nag làmmiñu dogal ba moo tax ñoom lañ doon xëccoo faruñ ca jot ñoom ñaar ñëpp te mooy ñanaw yi ak njaay àll yi moo tax mu ne lisaanul qadri làmmiñu dogal ba qad naada woote na jihaaran cig béral nekkat uxtussat jaglaleef na xalimatuna sunu xalima te mooy xalima as-saadiya bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lañ dégg nag làmmiñu dogal ba ma ngay woote kaddu goo xam ne kaddu gu foor la ñëpp di ko dégg mu ne sallallahu alayhi wa sallam nag jagleel nañ ko xalimatu saadiya mu war koo yar te loolu ñu ngi ko jagleel bi duuni ci njëkk sallallahu alayhi wa sallam di judd te yéen nag gannaaw bi mu juddoo ngeen da ko commencé xëccoo gi xalima nag moom yàlla jagleel na ko te booba yonent bi feeñagul juddoogul dégg nga muy wax nag garaat gi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam am na ko mu andil la ci dégg nga de ay misaal di la wan ne yonentu ya nañuy foor lépp luñ am ñu ngi ko amee ci barke sallallahu alayhi wa sallam bihi tabal ilahu ala abina bihi zunnuni zayala batnanuni nee na bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaba ci la nanguloo woon tuub al ilahu yàlla ala abina si sun baay Adam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla nanguloo woon tuub sunu maam Adama bi ko yàlla dugalee aljanna mook soxnam sa Hawa ne leen nag lépp lu ci biir aljanna man ngeen ci bànneexu waaye garab gi wëccal leen ma ko
bu leen ko jege wala taqraba hadihi shajara iblis ñëw jax-jaxal leen bañ lekk garab ga yàlla génne ko aljanna wàcce ko ci kaw suuf kon sun maam aadama mel na ni def na bàkkaar waaye bi ko yàllay nangul tuubam ci def googu mu defoon li ko yàlla tere yàlla mu ngi ko nangul tuub ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa gis moom sun maam aadama ci peeru tànku arash yàlla dégg nga de bind fa ñu def fa maanaam turu borom bi tabaraka wa taala ba noppi tofal ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bu baax la ilaha illallah muhammadu rasulullah mu daal dina yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barke kii nga xam ne moom nga tofal ci sa tur bi ndax xam naa ne doo tofal ci sa tur bi ku dul ki nga xam ne moom nga gën a sopp yàlla jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom dégg nga de nangaluk tuubam ci barke yonent bi la amee bii ci barke yonent bi zunnuuni borom jën wa te mooy yonentu yàlla yunusa zaayala ci la tàqalikoo batna nuuni ak biiru jën wa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom jën wa te mooy yonentu yàlla yunus ci la tàqalikoo ak biiru jën wa yonentu yàlla yunus bi ko yàlla yónnee ca dëkk boobu mu yónne woon ko ñu ne Ninuwa mu nekk fa di woote ba sonn ñu néew ñoo ko topp ñeneen ñi sa des ñaar des sa kéeféer gañ nekk rek di bokkaale yàlla moom nag bis mu xëy rek daal di mer ne day gàddaay ñii daal duñ baax waaw ñoo xam ne nangami at yaa ngi fi di leen woo ñu bàyyi xelam yi jaamu yàlla wéetal ko ñoom ñu sax ci lañ nekk rek moom nee na day gàddaay waaye bi nga xamee ne dugg na ci gaal gi la xew ci gaal gi damay bañ mu gudd bañ ba mu tëmb ci biir géej gi jën ji daal di ko wan dégg nga de gannaaw ga nag bi mbir mi méttee mu daal di nag déyaale ak boromam ca na ko alquran la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin dégg nga def tawassul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan boromam mu jéggal jën jee ko wan noonu jën ji nag bi nga xamee ne yonent yàlla yunus da yàlla nag boromam ñaan yàlla mu jéggal ko ci barke yonent bi biir bi nag commencé métti boobu yonent yàlla yunus ñu ci biiru jën biir bi ni métti jën ji dégg nga de tourné affaire yi manta sedd mu daw jëmali tefesu géej ga bi mu demee ba yegg ci tefes ga rek daal di ko gëq yonent yàlla yunus daanu ci tefesu géej ga dégg nga inna yunusa la min al-mursalin id abaqa ila al-fulki al-mashhun fa sahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun léegi nag fa nabadnaahu bil ara'i wa huwa saqim jën ji nag sànni ko ca dégg nga de tefesu géej ga dégg nga bi mu génnee nag booba yaram wi mu ngi am ay xam nga biiru jën ni mu tàngee waaw boo nekkoon tey foo xam ne dafa tàngee jën boo génnee gis nga sa yaram biiru jën bi ko jënd joxe boo yaram wi commencé woon naa ñor yàlla ne ma saxal fa garabu naaja gi daal di ko laxas xam nga naaja weñ du ko laal dégg nga jéggal googu yàlla jéggaloon ko nag ba mu mucc ndax yàlla nee na fa lawla annahu kaana min al musabbihin bu fekkoon ne sàbbalul ma man borom bi bokkut ci ñi nga xam ne ñoo may sàbbal konoon la labisa fi batni ila yawmi yub'athun konoon dama koy bàyyi si biiru jën wa ba keroog muy dekkil ay jaam bihi zunnuni zaayala batna nuuni bihi bishrun wa ihyaa'un li isa bihi qaala al aliyana rukun bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la amee woon bishrun mbégle noonu nga koy firee bishrun mbégle wa ihyaa'un ak dundal li isa ñeel yonentu yàlla isa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la isa amee woon dégg nga de bégle gi nga xam ne moom la daan bégle xeetam ak dundal gi nga xam ne itam moom la daan dundal yonentu yàlla isa
mooy fekk koo xam ne feebar na nangami at yu limu feebar bu benn docteur mënta faj moom bu ñëwee dégg nga de bu koy raay rek mu wér dégg nga koo xam ne dee na bañ suli ko nangami junne at yonentu yàlla Isa bu ñëwee fëgg bàmmeel loolu nag mu daan def mu ngi ko doon defee ci barke yonent bi moom yonent yàlla Isa dégg nga bihi qaala al ali ya naaru kuni bihi ci barke yonent bi qaala la waxee woon al ali yàlla may aji kawe ne yaa naaru yow safara ci kuni nekkal bardan di sedd wa salaaman ala ibrahim si yonent yàlla ibrahim ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla ibrahim bañ ko sànnee si safara si ci barke yonent bi la yàlla waxee ne safara si nekkal di sedd ànd ak jàmm ci yonentu yàlla ibrahim waaye bu fekkoon ne du barke yonent bi konoon ibrahim mënta mucc si safara soosu waaye ma ngi fa muccee nag ci barke yonent bi bihi yaqubu murtaddun basiran bihi lutun yunajja min quruni mu ne bii ci barke yonent bi yaquba yonentu yàlla yaquba murtaddun aji dellu la basiran di aji gis yonentu yàlla yaquba bi nga xamee ne ñàkk na doomam yusuf ci li ko ay magam defoon sànni ko sa biir teen mbir moomu métti ko muy jooy ba ay bëtam gisatul dégg nga gannaaw ga nag bi nga xamante ni yonentu yàlla yusuf feeñaat na ci kanami ay mbokkam ba jox leen benn yére ne leen boo bu ngeen demee jox ko yónni ndaw ne ko boo demee jox ko sama baay bi mu fóonee yére bi rek xetu Yuusuf gi dégg nga de dugg ko loolu delloo ci ay gisam dégg nga ay bët yoo xam ne masalan gumba woon na dellu si waat ci gis loolu mu ngi ko amee ci barke yonent bi bihi luutun yunajja min quruni bihi ci barke yonent bi luutun yonentu yàlla luut yunajja la defi musalee ko min quruni samaasam gadaan def jëf ju bon jooju dégg nga yonentu yàlla luut moom ay nitam ñoo njëkk a def lu ñuy tuddee ak ngóor jigéen ngóor jigéen gis nga léegi ni mu bëree ci àdduna bi ni mu tasaaroo nitu yonentu yàlla luut ya ñoom ñoo ko njëkk a def góor ak góor di sëy dégg nga nitam yooyu nga xam ne dégg nga de nga xam ne alquran fu mu leen di waxee rek innakum la ta'tuna rijal shahwatan min duni nisa bal antum dégg nga de qawmun musrifun qawmun tajhalun dégg nga de ba di leen wax ne yéen a fi indi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin yàlla loolu la leen di wax atatuna alfahishata ndax da ngeen di def jëf ju ñaaw ji nga xam ne ma sabaqakum biha amul kenn koo xam ne mos na ko def min ahadin min alalamin amul benn mbindeef bu ma bind boo xam ne mos naa def jëf ju ñaaw ji kon yéen a ko fi njëkk a def ñoom nag keroog bi yenentu yàlla bi nga xamante ni borom bi mu ngi musal yenentu yàlla Luut ci nitam ñu bon ñooñu Jibril la yebal dégg nga bi mu ñëwee Jibril ni mu leen alagee mooy dafa génn yenentu yàlla Luut dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm dégg nga fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi' adbara wa la yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira haula'i maqtu'un musbihin yonent Jibril dafa dëqarti suuf si maanaam dëkk ba sadu dafa dëqarti dëkk bi yëkkati ko ba muy mel ni liy waaje yegg asamaan nga xam ne ganaari dëkk bi bu ñu sabee waa asamaan di ko dégg mu wëlbati bàyyi ko mu jëm suuf maanaam moom dafa maanaam suuf si ni mu def nii comme niñ nekkee ci kaw nii moom nii la ko yëkkatee rek nii ba ci kaw rek mu ne ko nii dëpp leen alag boobu la leen yàlla alagee ñoom ñooñu nga xam ne ñoo daan jëf-jëfi ngóor jigéen moo tax mu ne bii ci barke yenent bi
lootun yenentu yàlla loot yunajja la deefi musalee ko min quruni ca maasam ga nga xam ne ñoo daan toggoo jëf ju bon jooju bihi haza zabihu fidaa dibhi bihi zul jubbi yanju min shatuni mu ne bii ci barke yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam haza la laqe azzabihu kañ naroon a rendi te rendi wuñ ko noonu nga koy firee fida azdibhi jotug dégg nga de gàtt ba nga xam ne dégg nga de moom la rey wëttee ko dégg nga de Ismaïl mi nga xam ne moom la naroon a rey dégg nga yenentu yàlla dégg nga de Ibrahim bi ko yàlla digalee mu rey doomam ja Ismaïl yàlla musal Ismaïl jotee ko ab gàtt wa fadaynaahu bi dibhin azim dégg nga jotee googu ñu jotee woon ko gàtt ba maanaam Ismaïl ñu naroon koo rendi wuñ ko loolu mu ngi ko amee ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke yenent bi ci la ko yàlla dégg nga jotee ci dégg nga gàtt boobu bii ci barke yenent bi zul jubbi borom teen ba yan ju ci lay muccee min shatuni ci xóot-xóotu teen ba te mooy yenentu yàlla dégg nga de Yuusuf bi ko ay mbokkam sànne ci biir teen bu xóot boobu nga xam ne bu fa kenoon ku dul yenentu yàlla Yuusuf duggoon kenn du ko waxati ndax teen la boo xam ne dañ koo gasoon ba mu xóot amul dégg nga de ndox feeñu ñu wëcc ko noonu nga pax moo gas nag ba mu xóot nga bàyyi ko noonu ndox nekk fa dara nekk pax moomu dégg nga de lu ne mën na faa nekk moo tax teen boobu façon rabu ñàng wu ne fa nekk dégg nga la fa gënoon a bëri nag mooy jàmm dégg nga ñu sànni fa yonent yàlla Yuusuf te dara loru ko fa nag dégg nga loolu moom yonent yàlla Yuusuf mu ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke yonent bi si la muccee dégg nga de ci teen bi am dara loru ko fa ba noppi nag yàlla womatal ko ay nit ñoo xam ne dégg nga de ñoo ñëw génn ko dégg nga bihi zulfulki xiidal maau anhu bihi Musa yunajja min shadid bii ci barke yonent bi zulfulki borom gaal ga xiida ci la ngiisaleef almaa u ndox ma anu walis ko dégg nga a yonentu yàlla noo bi yàlla tukkalee dégg nga de adunam moog dégg nga de nitam yi wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin dégg nga de illa 50 aama fa axadahum tufaan wa hum zalimun yàlla yónni na ko ci nitam ya moom yonent yàlla Nuux mu nekk fa di leen woo junney at yu manqué juróom nga xam ne dundam yàggoon na maanaam bi nga xam ne yàlla yónni gu ko ñaata at la amoon loolu moom borom xam-xam yi dañ cee wéeran ñii wax lii ñii wax lii waaye nag maanaam lim sax ci yonent bi maanaam bi ko yàlla yónni mu commencé di woote jiw lim woote moom yonent yàlla Nuux loolu moom weerante amu ci ndax alquran ko labisa fihim alfa sanatin illa 50 aama juróom fukki maanaam junne at yu manqué juróom fukki sax na ko di woon nitam ya jëmee leen ci topp yàlla nanguñ koo wuy ñu néew ñoo ko gëm dégg nga bis jot nag wa qaala nuuhu rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyara waaw la xew-xew ne yàlla ñii kat bu fi bàyyi kenn
laa tazar ala al ardi min al kaafiriina dayyaara alagal ñëpp lu tax mu ne ko innaka in tazarhum boo leen fi bàyyee yudillu ibaadak dañ fee sax di réeral say jaam rek dégg nga te wala yalidu illa fajiran kaffaara ku si nekk ñoom ku ñëw booy dem doomu kàccoor nga fay bàyyi dégg nga ndax ñii ñëpp fekk naa fi seeni baay fekk fi seeni maam seeni maam nekkoon naa fi ak ñoom di leen woo jëmee leen ci topp yàlla ñoom ñu sax si seen ak kàccoor jur ay doomi kàccoor ma nekk fi di leen woo mënu ñee génn ci kàccoor ga ñooñu jur ay doomi kàccoor ma nekkaat fi di leen woo ñooñu toppuñ ma jur ay doomi kàccoor kon ñii daal wala yalidu illa fajiran kaffaara ñii daal boo leen fi bàyyee ay kàccoor rek la ñu kon yàlla alagal ñëpp dégg nga bu baax ci la ko yàlla digalee nag ne ko wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina noox lëggéeyal ak gaal yonentu yàlla noo defar gaal goo xam ne dégg nga de gaal gu mag la dégg nga de yàlla ne ko nag ñi la gëm yëpp nañ leen dugal ci biir gaal su ko defee adduna bi itam xeet woo bëgg mu des fi rek jël si ñaar maanaam bëgg nga ganaar des ci adduna jëlal ganaar gu góor ak gu jigéen boole bëgg nga xar des ci àdduna jëlal xar mu góor ak mu jigéen dugal rab woo bëgg rek parce que jaan yeeg jiit yeeg yu ne mu jël dégg nga de bu góor ak bu jigéen dugal ci gaal ndax yàlla dafa tukkal àdduna dégg nga bu baax yàlla dafa tukkal maa àdduna dafa tukki woon ñoo fi desoon yonentu yàlla noox mbooloo moom mu àndaloon ñoom ñoo desoon ci àdduna waaye ñoon dégg nga de àdduna dafa tukki woon dégg nga nan la ko yàlla tukkale woon mooy bi yàlla yonentu yàlla noo liggéey ndax yonentu yàlla noo bi muy liggéey gaal gi nit ñi waaw nañu waa kii gaal lu muy defee gaal fii désert bi àll bi moom muy dégg yàlla ne ko dégg nga de defal li ngay defal bi mu paree nag ñëpp dugg si gaal gi rek dañoo toog rek ci fuur ba ñuy lakkee mburu ma ñu gis ndox di fa ball dégg nga ñu ne fuur baa ngay ball ndox fuur baa ngay ball ndox yàggul dara suuf si itam fu ne nga gis di ball ndox toog ba si yàgg asamaan si itam di taw yàggul dara rek adduna bi foo xool ndox ngay gis gaal gi def dégg nga léegi nag yonentu yàlla Nuux li Maodo wax fii bihi zulfulki xiidal ma u anhu maanaam moom bi adduna bi yëpp feesee ndox gaal gi di dem amul fu mu teer maanaam gaal gi moom foo xool ndox la gaal gaan ci biir ndox la amul fu mu teer dégg nga yàlla nag wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa qiida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil-qawmi dégg nga toog rek yàlla ne asamaan téyel sa ndox suuf téyel ndox dégg nga de suuf bi doon ball daal di téye ndox asamaan si doon dégg nga de sotti daal di téye ndox dégg nga de mu commencé nag ndox mi di commencé di kii dégg nga de di ba am benn digg bu feeñ bu naan juud yi yonentu yàlla noo fala teer ak gaalam bi ñëwoon nitam dégg nga bu baax moom la Maodo nag ne bii ci barke yonent bi zulfulki borom gaal ga xiida la ñii sa leef almaa u ndox maanu walis ko bii ci barke yonent bi Muusa yonentu yàlla Muusa yu najjaa la dee fi musale ko min shaxuuni ci aji nooneem ja dégg nga de di dégg nga de yonentu yàlla Muusa sonnal gi ko Firawna sonnaloon ba yàlla dégg nga de xaral ko géej ga mu jàll ak nitam ya Firawna topp ko yàlla labal ko alag googu yàlla alagaloon ko noonam boobu di Firawna mu ko amee woon ci barke yonent bi ci barke yonent bi zul mulki borom nguur ga mulika la mooma leef ko ma tamanna la nga xam ne moom la mébétoon te mooy yonent yàlla Suleymaana moom moo ñaanoon yàlla ne rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yàlla may ma nguur goo xam ne sama gannaaw amul kenn kuy ñëw nguuram rëy ba toll ni sama nguur dégg nga yàlla may ko nguur googu moom yonent yàlla dégg nga de Suleymaan dégg nga moom moo doon mooy buur bi nga xam ne moom moo yilifoon na picc yi maanaam pittax yi di naaw ak kojo yeeg ba ci melentaan yi sax moom nguuram gi yeggoon na ci noot leen jinne yi moom nguuram gi yeggoon na ci moo doon président wu jinne yi
dégg nga lu mu wax moom la jinne yi def moom yonentu yàlla Suleymaan xanaa foofu la nguuram dégg nga moom nguuram mooy adduna yëpp moom daal yëlifoon na adduna lépp moom moo maanaam adduna yëpp président Sénégal président dégg nga France président Amérique moom moo doon président wu adduna yëpp benn président moom mooy yonentu yàlla Suleymaan dégg nga te moom président émotoon ci nit ñi kese looloo ci gën a yéem moo doon président wu pittax yeeg wax naa la ko léegi dégg nga bu baax kon dégg nga de yàlla jox na ko nguur koo xam ne ba adunay tukki dégg nga de keneen du am nguur bu toll noonu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ bis dafa dégg nga de jàkk gis iblis dégg nga de nee nañ dégg nga de xeex ak moom ba yeew yonentu yàlla Muhammad bi mu ko yeewee guddi la mu ne ko fii laa lay bàyyi ba bët set ñëpp ñëw jàkkal la yow gis ak li ngay bon waaye nee na ñu demee ba ci kanam mu ne ko xaaral ma bàyyi la sax ndax sama mbokk ma yonent yàlla Suleymaan nee noon yàlla may ma nguur goo xam ne ba addunay tukki sama gannaaw kenn du am nguur gu toll noonu te moom mënut la woon a teg bët nguuram nu mu doon rëy moom yonent yàlla Suleymaan mënut la woon a teg bët iblis rek ko jaax mu ne kon damay am loo xam ne amu ko woon ci mbaaxam ak yonent mu ne kon su ma la jàppee yow la nii kon man damay am loo xam ne moom nguuram mu rëy amu ko mu daal di ko bàyyi mu def dégg nga bu baax donte kon nag nguuru yonentu yàlla Muhammad moom dégg nga de mbaaxam la dama waxee waaye yonentu yàlla Suleymaan nguuram googu lu tuuti la ci nguuru yonent bi est-ce que dégg nga bu baax yonent bi moom mooy masalan mooy buuru àdduna ak àllaaxira moom yonent bu dee maam nguur gi yonent yàlla Suleymaan amoon yonent moom nguuram àdduna ak àllaaxira leer na bihi nil naa fa naskuru bihi dégg nga de nil bihi léegi xam nga day wax naan bihi boo doon topp bii day yàgg naan dégg nga de ci barke yonent bi ci la yonentu sàngam amee nangam ak nangam 124 000 yëpp la ñu am ñoom ñëpp ci yonent bi lañ ko amee boo si bëggee topp nag ku nekk nga tudd turam naan la mu am nangam ak nangam mu ko amee ci dégg nga de barke yonent bi loolu day yàgg mu ne ci gàttal daal bii ci barke yonent bi nil naa la ñu amee nil naa bii ci barke yonent bi nil naa la ñu amee ñun ñii ñëpp dégg nga de lépp lu ñu am kon daal faq naskuru nañu sax di sant kulla diin bépp jamono yow boo toppoon si yow sa bopp rek boo toppoon di lim man de kerek dégg nga de bi may nangam ak nangam loolu ma am nga xalaat dégg nga de si noo ko amee xam nga ne ci barke yonent bi nga ko amee nangam ak nangam nga xalaat loolu rek dégg nga de yow si sa bopp rek waxuma la nag yegg ci yonent bi kon daal dégg nga de bii ci barke yonent bi nil naa la ñu amee dégg nga de lépp lu ñu am fa naskuru kon danañu sax di sant kulla diini bépp jamono dail iqnaaba qul kullul baraya unilu ma unilu bil mubin Maodo ne daay bàyyil al iqnaaba xaabaabal qul waxal ne kullul baraya mboolem mbindeef yi unilu joxeef na leen maa unilu la joxeef na leen ko bil mubini ci barkeeb dégg nga rek ki nga xam ne moo béral la bér te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xaabaabal bi nel dégg nga de mbindeef yëpp daal ci gàttal lépp lu ñu am ñu ngi ko amee dégg nga de ci barke yonent mbindeef yëpp lépp lu ñu am ñu ngi ko amee dégg nga de ci barke yonent dégg nga añ bi nga añ tey teg ci dégg nga de kaasu ndox bi yaa ngi ko dégg nga de añee ci barke yonent bi dégg nga bu baax nokki yi ngay nokki sax yaa ngi koy nokkee ci barke yonent bi kon daal dail itnaaba qul kullul baraya rek unilu ma unilu bil lu tax mu ne idil ijaadu wal imdaadu minhu nabiyun bisnatun aynul xusuni isi ndax al ijaadu amal gi minhu tukkee na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun amal gi ñu yàlla amal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaare wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuri nuran nabil alami kon inna al awalima aliha wa safilaha lépp ashiatun talaat min afdali nasab dégg nga kon isi ndax al ijaadu amal gi minhu tukkee na ci yonent bi waaye wal imdaadu tëbb gi itam minhu tukkee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
maanaam tëbb gi tukkee na ci moom mooy lépp li nga xam ne itam doomu aadama bi mën na ko am ci zahir ak batin lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bu baax nabiyun yenentu la boo xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam bis natun ak xéewal maanaam xéewal la gu yàlla xéewalal mi léegi moom yenentu dégg nga xéewal la goo xam ne xéewal gënu koo rëy bi yàlla ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis sa xéewalu borom foo toll di ko waxtaanee moo tax waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga de waxtaanee xéewal gënu koo rëy dégg nga ndax xéewal gi gën a mag yàlla jox ko doomu aadama yi mooy yonent bi dégg nga sallallahu alayhi wa sallam aynul xusuni mooy jant dégg nga de traité maanaam weer bu génnee yes noonu muy toll loolu dégg nga de moom la ñu al hilal boo ko jamoo nag mooy al ahilla dégg nga ah bi maanaa daal képp ku ñuy tudd ak noo rëy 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 maanaam yenentu yi ak nu ñuy rëy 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 mel nañ ni dégg nga de weer wu feeñ bees noonu muy sewee sallallahu alayhi wa sallam nag dégg nga de moom mooy jant bi moom xam nga weer wu sew moom man ta leeral dara dégg nga waaye gis nga jant fépp lay leeral sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy jant bi dégg nga de weer yi la muy leer ba jant bee ko branché sallallahu alayhi wa sallam kon dégg nga de fépp leer dégg nga de ak fu man di leeral sallallahu alayhi wa sallam moo ko branché tax muy leeral dégg nga raqa fawqa al buraqi ila samain wa daana lahu al malaiku ay diini mu ñëw nag ci rañaan gi mu ne raqaa yéeg na moom sallallahu alayhi wa sallam fawqa al buraqi ci kaw buraq ila samain jëm kaw asamaan wa daana am nañu firee wa daana lëggéey na lawu ñeel ko lëggéeyal na wa daana lëggéeyal na lawu ñeel ko al malaiku malaaka ya ay diini gumu ci lëggéey am nañu firee wa daana topp na ko fa lawu ñeel ko wala wa daana topp na lawu ñeel ko al malaiku malaaka ya ay diini gumu ci topp am nañu firee ne dégg nga de sallallahu alayhi wasallam dégg nga de bim rañaanee yéeg dégg nga de juróom-ñaari asamaan rek malaaka yi lëggéeyal nañ ko fa am ñu fi dee topp nañ ko ñaar yëpp dégg nga de benn maana bi dégg nga aha sallallahu alayhi wasallam dégg nga de asamaan bu mu yegg rek malaaka yi dañ koy maajal dégg nga bu baax dégg nga am na malaaka yoo xam ne ba leen yàlla bindee lañ sujjóot yëkkatiwuñ seen bopp ba keroog sallallahu alayhi wasallam dégg nga de rañaan keroog la ñuy dégg nga de dogo yëkkati seen bopp dégg nga de nay yonent bi sallallahu alayhi wasallam sujjóot ñu ngi yëkkatiwaat seen bopp ëllëgee wax dégg nga bu baax baax na foofu raqa fawqa al-buraqi ila as-samaa'i